أما دوام الذكر فهو أكبر. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daa wax ne dëkke tudd yàlla ak saxal ko moo ëpp doole te moo gën lépp loo xam ne murit bi mi ngi koy baril ngir di ci wut tuyaaba. kon murit bi lépp lu muy def di ci wut lu baax na xam ne dëkke tudd yàlla moo gën ci moom. kon nag tudd yàlla noo nii la amee solo te xam nañu ne xasida yi loolu rekk moo ci nekk. kon képp kuy ñëw di màggal si war ngaa xam ne màggal gi dara ëpp ci solo di durus xasida yi ak di ko jàng ak di ko déglu. loolu nag ñi dëkk Touba ak ñi màggal si Touba ak fépp fu ab murit nekk di fa màggal bés bi ngir jëmmi Cheikhul Khadim war ngaa xam ne xasida yi lu ci am doole la. min kulli ma kaana al muridu yuksiru